ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwél Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ ciy dugal. ginnaaw ba sant yàlla jël ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñeneen ñi baalu àq di leen baalu àq di fàttali suñu bopp di leen fàttali léegi de gi nga xam ne suñu borom def nañu ko woonu jëmale ñu moo tax aji bu daax yàllahi nasiha léegi de gi nga xam ne suñu borom woo nañu ci kon nañ ci jëm waaye nan lañ ci jëmee dox jëm bi tawbatin tuub gu sell boo xamante ne si ni amul genn rax moo tax suñu borom xam ne wa tuubu ilallahi jamian yéen ñëpp tuub leen jëm suñu borom su ñu ko defee day laxalukum tuflihun wax naa ne laxalay suñu borom moom xaj na nit moo koy wax muy am ak bañ a am waaye laxala moom bu ko suñu borom waxee rek luy am la nga xam ne kon ñun ñëpp buñ tuubee jëm ci suñu borom bala ko ngëm yàlla rek suñu borom mën na noo texeel ndax inna allaha yuhibbul mutawwabina waaye wa yuhibbul mutatahhirina suñu borom kat bëgg na way tuubi bëgg na itam ñii laab waxtu wu ne kon nit ki daal waxtu wu ne dafa war a taqoo tuub waaye waxtu wu ne it dafa war di taqoo ak laab mu ne nañu ni muñ ci taxawal farata yi ngeen di taxawal ndax lati farada aleykum suñu borom farataal na ko ci yéen waaye digle ne te ku képp koo xam si teewal nga ko ba joxe ko na mu waree suñu borom amee na la tiraanga waaye na ngeen moytu itam di sànq farata yi ndax képp koo xam si sànq nga ko day dafa mel ne yaa gaaral sa bopp alkande moo tax mu ne kon na ngeen moytu di sànq farata yi kon mu kàlla fu mu ne fu mu mën di nekk bu ko farata jotee lépp lu mu mën di jàppoon na ko bàyyi xam ni loola digle suñu borom yi moo taxaw mënam joxe ko ndax loolu ci la aw yoom di nekk ndax loo mën di def rek koo ko mën di defal bu waxtu yàlla jotee rek loola da nga ko war a mën a bàyyi nee na dit nee koy taxawal nag ci kaw sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xamante ne si ni mi nga xamante ne si ni moom lan teral ndax bu ñu ko defee ajaaruhu min asabi naaral jahim suñu ko defee rek suñu borom dina leen xettali ci sawaraw jahim moomu ndax sawara ay étape la sa utama hawa jahim yëpp hawiya yëpp ay turam la lu ci nekk nag ay ak i dégereem waaye ku ci nekk nag sa tooñaa ngi ni mu toll ak i dégere sawara jooju ñu lay dugal wal hiyaasu billah kon fu ngeen ko defee de suñu borom dina leen musal ci sawaraw jahim waaye wa ahalahu ridwanuhu fii jannati naim nan bu leen musalee ci sawaraw jahim lan la cay teg da leen di dugal ci jannati naim ba tey àjjana itam ay dégere la jannatul naim jannatul firdawsi jannatul mahwa yëpp ay xeeti àjjana la waaye yu àjjana itam ba tey ay dégere la kenn koy na sa jëf ju baax tool rek ak na nga farla woon ci jëf jo rek te nga jëcc àjjana jo ngay tabbi wa ridwanun min allahi akbaru nee na ngërëm suñu borom kët moo gën a màgg leneen ngërëm loo mën a sàpp te suñu borom moomu kët huwal fawsul asim mooy ki nga xam si ni ku texe la waaye mooy ki nga xamante ne si ni ku màgg la farata yooyu nag ki mu digle la ca gën a far mooy julli juróom wala siyama si salawaatu allati tud'awna biha ndax moom mooy li nga xam si mooy fondement bi am na ay bokk waaye lii ay bokkam nag mooy ay naafila ya ca sës waaye li nga xam si mooy farata dëgg nag moom mooy julli juróom ndax li anna maqaama fi l ibadat maqaama raxsi fi a'da'i saat ndax nee na moom julli juróom ni mel ci diine ji daf mel ni jëmm joo xamante ne si ni ko amul bopp la xam ne jëmm de mën naa manqué loxo mën naa manqué tànk lu mu mën doon mën na koo manqué di dox waaye bu bopp xasee ne tipp de ruuga rek a ciy des nee na jëmmi diine yëpp diine di islam ni mel nee na julli juróom noonu la ci mel xam ne képp koo xam ne sànq nga sa julli juróom sàggane ko dafa mel ni diine moom desatoo ci dara ndax maqaamu raxsi fii a'daa'i saat ndax moom dafa taxawaayu bopp ci jëm moom diine kon nag waa képp xam sànq nga julli juróom moom mën nga ne moom sa diine moom waaw dana xaw a woyof tuuti kon bu fariqul al quluba maala nasri rabbi kon kenn ku nekk ci ñun sa xol laabal ko ba ma doon barabu xoolukaayu sunu borom ndax sunu dafa wax ni xëjuma ci benn xol lu dul xol ab jullit bu sell xol kooke rek xaj ñaaj waaye xol beneen xol bu mën a doon suñu borom nee na xëjuma ci booba xol kon xol yi nañ ko laabal waaye waa taxinu loo siyaaba waaye yére yitim wal ajsaad ak yaram itim nan koy laabal ndax tafuuzu bil xabuli wal xubi
suñ ko dee laabal rek dana tax ñu mën a am ak tuufu dina mën a tax ñu am ak nangu waaye dina mën a tax ñu am jegeek suñu borom ndax inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkari ndax nee na julli kat day far ay ñaawteef ak lu nu sib kon boo bëggee alal del julli boo bëggee wér day julli boo bëggee koom del julli jullikat dëgg boo ko gisee ci jéba rek nga koy xam jullikat dëgg du tooñ jullikat dëgg foo ko fekk day bëri yërmande jullikat dëgg foo ko fekk day tabee képp koo gis xolam xat wala amul yërmande ci néew yi mën ngaa waat ni kooku moom doonul jullikat julli tekkiwul ni fu ne mën ngay sëgg siggi wala nga def jàkk yi ñëw waaye la ca biir xol bu mooy sell sa julli doog di mat inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkari waaye wala zikrullaahi akbaru yéen dafa tax bu neel islam ala islam neen lislaam nag dañ ko tabax ci juróomi ponk la ci njëkk mooy da ngay seede ni amul benn buur bu dul suñu borom bay topp nga gëm ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la bay topp mooy ngay taxawal julli bay topp mooy ngay sàkk asaka waaye bay topp mooy ngay aj néegu yàlla bi ci man istataa ilayhi ku ko man ki ko man nag mën ngaa am alal te doo mën a dem ndax sa wér di gàllankoor la ko boobaa doo mën a man am nga alal waaye mënoo dem waaye su fekkee am nga alal wóolu sa bopp dem dikk sa sécurité mat bu su boobaa boo ajiwul Màkka suñu borom da lay teg ay daan ba ko juróom mooy sawmu Ramadan weeru koor mooy bu yàlla dogalee merci soomul benn ngant danga ko war a woor boo ko defu dangay am bàkkaar juróomi ponk yi mooy bi nga xam ne si moo taxawal islam benn ponk boo ci manqué mi mel ni manqué nga lislaam kon loolu mooy li nga xamante ne si ni ci leen war a góorgóorlu bu baax a baax julli daal bokk yi nañ ko gën a fonk farataal lépp lu waay jàpp julli jot allahu akbar boo ko déggee mooy yàlla gën a màgg lu mën a doon kon loo mën a jàpp lu loolu danga koy bàyyi dem julli ji ku leen man di sant liggéey lu mu mën doon lu mu doon sa kilifa it day xam ne yàlla moom moo gën a màgg kookee ndax wax na ci jox wax na fi nii bu leen topp ngërëmul nit ki bay mooy ngërëmul suñu borom ndax nit ki kat bu la gërëmee suñu borom mer waaye bu sa borom gërëmee nit ki mer sa yoon bul faale ku nit ko ndax ab jaam nga ni moom ngeen bokk doon ab jaam ci kanam suñu borom rek kon yàlla bul yàlla xëy jub xëy nu jaamu yàlla xëy nu may nu xéwal yu bare bare yu ñu ko mën a jaamoo waaye laabal xol yi ba lu dikk mën cee xaj laabal ko it ba mu doon dalukaayu suñu borom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa daara yi Masaalikul Jinaan bu Daaru Sam noo leen di yëgal bisub ziar bu Serigne Massamba Diop Sam nu jàpp ko gaaw le 20 janvier 2024 ca Daaru Sam seen programme ni lay demee alxames le 18 janvier dinañu amal guddik àjjuma jagleel ko Serigne Massamba Diop Sam nu koy ànd ak Serigne Jili Mbàkke bu Ndaat ak mboolem jànkati alxuraan ak xasida yi àjjuma le 19 janvier nu amal ngontum kuréel ca kër Serigne Jili Diop moom Serigne Bassirou Diop Nogoy di jàmbaar lool ci daara yi Masaalikul Jinaan ajjuma ci guddi itam gannaaw waxtaan wi sët yi di def ca mbaar ma kuréel gi dina wéyal liggéey bi ak njàngum xasida mu am solo lool ba guddi gi sori dibéer le 21 janvier nu amal ngontum xasida ca kër Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fall Diop Marème di jëwriñu daaray Masaalikul Jinaan bokk yi programme ba ngokk bu ko kenn wuute njàngum xasida mu am solo lool ci bisub Serigne Massamba Diop Sam ak daaray Masaalikul Jinaan